bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah doomu ndey mbokk jullit yi ñu ngi dikkaat ci suñu émission bi ñuy wax wa zakkir ànd ceeg seen télé bi leen jege lool muy télé bi ñuy wax Leuz TV lu jiitu ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk si yéen ci turam ak santam di ñaan borom bi subhanahu wa taala yal nañu yàlla boole defar jàmm àdduna ak alaxira di nuyu suñu kilifa diine yi ak suñu kilifa aada yi di leen ñaanal borom bi subhanahu wa taala yal na leen yàlla sàmm làq leen fu yàq àggul doom nday mbokk jullit yi bunt bi ñu bëgg fàttalante tey bunt la boo xam ne ma ne bu ñu waxul woon sax ci cadre diine ci cadre nite rek ci cadre xelu doomu aadama kenn ku nekk si ñun dana ko mën a nangu mooy relation bi nga xam ne moom moo war a dox diggante nit ki ak ay waajuram bunt la boo xam ne nag tey boo koy xool ci jamono ni mu demee léeg-léeg sa xol dafay jeex lool ndax da ngay gis nouvelle génération bi daanaka rek dund bi ñuy dundandoog seen ñaari waajur yi dafa wute lool dafa safaanoo lool ak li nga xam ne moom la lislaam digle waane dafay wute lool day safaanoo lool ak suñuy teggin suñuy aada ñun waa réew mii waane dafay wute lool ak xelu doomu aadama borom xel moo xam ne mi ngi xalaatee xelam doom da yow sama mbokk jullit borom bi subhanahu wa taala daf ñuy digal ci alquran ci ay barab yu wute benn bu nekk si ñoom daf cay wax ne nañu jaamu yàlla waane nañu rafetal jëmale ci ñaari waajur yi loolu bu amee lu muy tekki mooy day wane place boo xam ne ñaari waajur yi am nañ ko ci sa dund yow doomu aadama bi bu ñu xoolee suratu nisa yàlla mi ngi fay wax mu ne baada auzu billahi min alsheytan arrajim wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana yàlla mu ne wa'budu llaha na nga jaamu yàlla wa la tushriku bihi shay'an te bu leen ko boole ak dara na ngeen ko jaamu moom dong yàlla moom moo ñu bind moom kese moom moo ñuy wërsëgal moom dong moom moo ñuy dekkil ëllëg yawmal qiyaama moom dong moo tax moom dong la ñu war a jaamu waruñu ko boole ak dara lépp lu nekk ci kaw suuf si moom la subhanahu wa taala ni ñu ko nangulee ne lépp moom la noonu tamit nag lañ ko war a wéetalalee ci jaamu gi waruñu ko boole ak dara ba mu paree ci loolu rek mu ne wa bil walidayni ihsaanan na nga def njekk jëmale ko ci sa ñaari wayjur yow mbokk mi borom bi moo la bind certes waane jékkiwul rek nga ñu daal di lay bu ma xee kaw asamaan nga daal di wàcc ci kaw suuf dafa am foo jaar fi nga jaar mooy fan dangaa jaar ci papa ak yaay bu dul woon dara lu dul loolu waroon na tax nga xormal leen waroon na tax nga jox leen seen cër nga jox leen seen place ndax ñoom ñooy sabab bi tax tey nga nekk ci kaw suuf bu fekkoon ne papa ak yaay ba nga juddoo dañ laa abandonné woon jël la sànni la ci biir pollu mbalit bi wala ñu takkoon la ci mbuus amaana tey doo taxaw ba doon ki nga doon mën a fëgg sa dënn di yaakaar dara yow sama mbokkum jullit borom bi mi ngi lay wax mu ne baada a'uuzu billahi min ashaytaan arrajim wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana yàlla mu ne wa qadaa rabbuka sa boroom dafa dogal lan la dogal mu ne allaa ta'budu illaa iyyaah bul jaamu keneen ku dut moom dong moom rek moom kot moom cundung duñ ko boole ak keneen ci xeetu jaamu gu muy mën a doon mu ne wa bil walidayni ihsana gannaaw ba nga wéetale yàlla ci jaamu gi nga koy jaamu mu ne na nga rafetal jëmale ci sa ñaari wayjur yi dam da yow sama mbokkum jullit bu fekkoon ne xool nañ ci histoire danañ fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ñaaxe muy soññe lool doomu aadama bi pour mu des toujours di jaamu yàlla waane di rafetal jëmale ci ay ñaari wayjuram dafa am benn waa ci bu ñu xoolee ci xadis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ fa fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñuy ñaax di ñu soññ pour ñu rafetal jëmale ci ñaari wayjur yi comme ni ko aaya alquran yi di waxee ki nga xam ne moom mooy Omar dafa ñëw ku ñuy wax Omar ibnu Murra dafa ñëw mu nettalil ñu benn xadis mu ne am na benn waay boo xam ne dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonente yàlla bi man gëm naa ne yàlla rek la ñu war a jaamu waruñu jaamu keneen ku dut moom gëm naa ne yow Muhammad yow yaay yonente bi yàlla bi te damay julli samay julli juróom
damay joxe asaka sama alal damay woor weeru koor ndax su ma deexee danaa dugg aljanna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man maata ala haada koo xam ne dee na ci lii kaana maa annabiyina wa siddiqina wa shuhada day nekkandoog annabiyina mooy anbiya yi wa siddiqina gaañu dëgguñi wa shuhada moom mooy ñi nga xam ne ay martyr lañ dañoo dee ci yoonu yàlla yonente bi waa ji mu ne wa nasaba usbaayhi mu ne yonente bi daal di tàllal ñaari baaraam yi mu ne nii ngay rawantee ak ñoom koo xam ne gëm nga yàlla gëm yonenteem di joxe asaka di génne ci sa alal ci sa zakat ngay julli say julli juróom nga woor weeru koor nga sax ci loolu ba dee ci mu ne yow ak malaaka yi yow ak anbiya yi yow ak gaañu baax ñi yow ak martyr yi nii ngeen di mel ëllëg yawmal qiyaama waane yonente bi nag daal di koy tëjee wax ju raglu mu ne maalam yauqa walidayhi fii ak nekkul koo xam ne dafa ñàkk def njekk jëmale ci ay ñaari way juróom nga gis ne kon jullit bi lépp lu mu mën a def ci ak mbaax fii ak xormaalul ñaari way juróom fii rek deful ci ñoom ak mbaax fii ak mi ngi leen di teg ay coono na xam ne jëfam jooju daanaka rek dafay daal di neen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam looloo tax mu fàttalil ñu loolu yàlla mi ngi ñuy wax ci alquran mu ne wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa saahibuhuma fi dunya ma'rufa yàlla daf ñuy wax foofu ci aaya bi mu ne wa in jahadaka sa ñaari wayjur bu fekkee ne sax dañ lay forcer dañ lay xeex ak yow dañ lay xëcc pour nga jaamu leneen lu dul yàlla nga xam ne ñoom leneen lu dul yàlla la ñuy jaamu ñu bëgg la yóbbu ci seen diine yàlla mu ne fala tutihuma bu leen topp ci loolu comme ñooñu nekk ñu ay jullit ndax kon nekk ñu ay jullit day tax ma bàyyi leen ndax day tax ma jëflante ak ñoom jëf ju ñaaw yàlla mu ne wa saahibhuma fi dunya maarufa na nga ànd ak ñoom ci dundu adduna bii ci loo xam ne lu ñu xam la maanaam na nga rafetal jëmale ci ñoom ñaar ndax ñoom ñaar ñoom ñooy sa ñaari way jur yi nga xam ne sa ñëw ci kaw suuf borom bi subhanahu wa taala mi ngi ko jaarale ci ñoom yow sama mbekkum jullit ñàkk def njekk jëmale ci ñaari way jur yi sonal leen teg leen coono aduna ak alaxira na nga xam ne loolu dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñu koy waxal mu ne ala unabbiukum bi akbaril kabair xanaa du ngeen ñëw ma waxal leen bàkkaar yi mag yi ci gën a mag xanaa du ngeen ñëw ma wax leen ñoom ñooy yan sahaaba yi ne ko balaa ya rasulallah ahanka yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen al ishraaku billah bi njëkk mooy bokkaale borom bi subhanahu wa taala bokkaale mooy nga jël loo xam ne xeet la ci xeetu jaamu nga defal ko keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala nee na boobu mooy bàkkaar bi gën a rëy gannaaw loolu lu si topp mu ne wa uququl walidayni mooy ñàkk xormaal ñaari way jur yi ñàkk leen kontaan loo teg leen ay coono mu ne boobu moom moo ciy topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk mi ngi soonu woon mu daal di jóg mu daal di wax ala wa qawlu zuur ala wa shahadatu zuur mooy seede ay caaxaan ak di wax waxi caaxaan yow sama mbokkum jullit ma ne kon gis nga bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy mooy nga ñàkk xormaal sa ñaari wayjur mooy nga teg leen coono nga fatt leen comme niñ koy waxee tey ci jamono donte nag tey lu baree bari la tey ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne raxima anfun maanaam perte na ñàkk na kan moo ñàkk koo xam ne yàlla may na ko mu dundandoo ak ñaari wayjuram wala mu dund ak kenn si ñoom mu dem ba âgé dem ba nekk mag te jëfut ci ñoom ñaar loo xam ne dina ko dugal aljanna mu ne comme yow sama mbokkum jullit yow mi yàlla may nga nekk ak sa ñaari wayjur nga la waay occasion baa ngi noonu ci sa kanam na nga ci def loo mën loo ci def na nga ko xeeb na nga def pexe ba ñu kontaan waane nag nañ bàyyi xel mbokk yi kontaan loo ñaari wayjur yi tekki wut ne déedéet tekki wut ne da ngay xool yow li la neex nga foog ne loolu moom moo leen di neex déedéet dafa bokk ci kontaan loo sa ñaari wayjur nga xool ñoom li ñu bëgg donte loolu dëppoowul ak yow sa bànneexu bopp nga jiital loolu ndax loolu moom mooy doon birrul waalidayni gi nga xam ne moom la ñuy waxtaane am na benn waay bu ñëw mu laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam man sama ñaari wayjur dañoo génn aduna ndax dese naa loo xam ne mën naa leen ci topp defal leen ci ak mbaax ndax maa ngi dese ba léegi nu ma leen mën a nu ma mën a jaamoo yàlla si ñoom xayrul bariya sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ne ahankay lan la ko joxoon am na ñetti mbir bi njëkk-njëkk mooy ne nga di leen ñaanal foo toll nga di leen ñaanal baax na nga woo ay nit ñi ñaanal leen baax na nga dem ci keneen nga wax na ñaanal say wayjur
waane yow doomu aadama bi nga ñaanal sa bopp sa ñaari wayjur amul benn bu ko gën a garanti. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na bu nit ki jógee aduna amul lenn lu koy jëriñati lu dul yi mu limoon mu boole woon ci doom ju baax joo xam ne day ñaanal ñaari wayjuram. comme yow mi nga xam ne sa wayjur yi dañoo wane ginnaaw ngal la waay góorgóorlu ci loolu. gannaaw loolu bokk na ci lim ko waxoon nga leen di jéggalul di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jéggal leen seen rëcc-rëcc yi nga xam ne amoon na ci seen dund loolu da leen di fekki fa ñu tëdd. bokk na ci mbir yooyu nga jokk mbokk gi nga xamante ne ñoom ñoo nekk sabab ba nga bokk ak ñooñu ñi nga bokk ak deret moo xam mag la moo xam rakk la ay nijaay lañ wala ay pap yu ndaw lañ bu wayjur wi wane ginnaaw rek tax nga daal di leen di fàtte. waane bokk na ci lim ko waxoon mooy nga teral seeni xarit sa pap sa yaay buñ doon dund tey am nga loo leen mën a jox tey dëddu nañu wane nañ ginnaaw xam nga koo xam ne seen xarit la utal dara nga dem nga jox ko nga jokkee ko mbokk gi nga xamante ne moom moo doxoon diggante moom wala kóllëre gi doxoon diggante moom ak sa wayjur wi. doomu nda yow sama mbokkum jullit ma ne bu ñu jëlool woon sax lii yëpp rek ñu waxee xelu doomu aadama dong doon na jar rek ku nekk xam ne dafa war a jox xorma ay wayjuram. yow sama mbokk mi imaginal sa papa ak sa yaay ñoom ñoo nekk sabab sa ñëw ci kaw suuf. tasawural bu fekkoon ne ba nga juddoo rek dañ laa jël sànni la comme dootoo am njëriñ. dañuy wax ne dund doomu aadama bi ñetti bulletin moom moo fi nekk: bulletin de naissance ak bulletin de salaire ak bulletin de décès. doom de yow sama mbokkum jullit boo demee ba am sa bulletin de salaire di nga am ay xarit yu baree bari, di nga am ay xame yu baree bari, ndax dana fekk nga màgg ba am loo tekki tey fa nga nekk. waane na nga bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom ñoo la utaloon sa bulletin de naissance, sans ñooñu tey doonoo woon doon dara bay fëgg sa dënn. sans ñooñu kenn du soxla ci yow dara lu muy mën a doon. gis nga boo ko defut ba bulletin de décès ñëw da ngay rëccu fekk rëccu passé na, da ngay rëccu fekk rëccu amatut njëriñ. ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yal nañu yàlla sàmmal suñu ñaari wayjur. ci ñoom ñi nga xam ne jiitu dinañ yal na leen yàlla yërëm, yal na yàlla def foofu gënal leen fi ñu bàyyeekoo. yal nañu yàlla defal tawfiq jàmm àdduna ak alaaxira. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.